أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا همة السيح اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بالنظر تأتي لنا بظفر su ko defee rek di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan koor gi nekk ni yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko su ko defee rek ñu ñëwaat ci xadis yi nekkoon ma doon xadis yu am solo te gàtt te neex a mokkal ñu ñëwaat ci 8e xadis ñoo ñëwaat ci abi hurayra radiyallahu taala anhu ba léegi anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala التثاؤب من الشيطان فإذا تثاءب أحدكم فليرده ما استطاع متفق عليه moom abi hurayra radiyallahu taala anhu mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na التثاؤب ubbali min ash-shaytaani mooy bàyyi ko ci seytaan mu ne ubbali moo ngi bàyyi ko ci seytaane mu ne fa iza tasaabu ahadukum mu ne kenn ci yéen bi ubbali mu ne fal yarudduhu waaw mu ne fal yarudduhu na nga delloo ubbali bi mastata c'est kentu lay kàttan waaw mu ne nag ubbali dafa bàyyi ko ci seytaane waaw ubbali dafa bàyyi ko ci seytaane parce que fi mu lay fekk la day fekk da war a def lu baax mu ñëw ci yow sol la tayal yooyu yëpp parce que ki ëbbali da ngay gis day tayal wala mu sonn wala mu gémmantu yooyu yëpp ci foofu lay ñëw rek dikkee la moom waaw moo tax mu ne attasa ëbbali mina seytaani moo ngi bàyyi ko ci seytaane moo tax su bëggee mucc ci moom rek da ngay góorgóorlu ci lii moo tax mu ne fa iza tasaabu képp koo xam ne yaa ngi ëbbali axadukum kenn ci yéen mu ne fal yarudduhu na delloo ëbbali bi mastata c'est kentu lay kàttan loo mën a def pour delloo ko rek tëj ci gémmiñ pour bañ mu génn waaye danga gis ñoo xam ne ñu sàggan ndeysaan ñoo xamante ne bu ñuy ëbbali dañuy ibbi seen gémmiñ bi bàyyi muy dem rek déedéet du noonu mbokk bi booy ëbbali soo ko mënul tëj ci gémmiñ fexeel ba jël sa loxo nga tëj ko mooy lan jëlal sa loxo ndeyjoor mooy droite bi fii féete biir na tëj ko soo ko mënul na jël fii féete ginnaaw na tëj ko waaye bu dee nekk sa loxo ndeyjoor sa loxo gauche bi nag fii féete biti moom day jël tëjee ko sa gémmiñ waaw loo mën def bu dee ci julli boo taxee di julli di ëbbali fexeel nag ba bu baat génn baat su génne rek yokk na ci julli bi loo xam ne bokk ci moo tax bu dee ci julli la fexeel ba jël sa loxo tëj ko sa gémmiñ fexe ba jaay tax moom ba benn kàddu di génn loo mën dellu fexe pour delloo ko rek delloo ko waaw kon su ko defee rek di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla dafa ñu sutura lépp dalay jàngal la xamante ne mooy civilisation parce que yéen sallallahu alayhi wa sallam ku ko topp rek di nga xam naka ne ñongalee sa dund waaw di ñaan yàlla na nangul wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu